yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info mu topp bi Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne mooy sëñ bi joxe ñu ma yëngu jël si bi boo bëggee topp suñu vidéo xam naa ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal topp suñu vidéo soo paree nga teg da ngay bës foofu ñu la bindal notification soo paree nga teg vidéo kolos dugal notification Ndar Fall info mooy seen dugal nga man jàmm seen soxla info mooy seen bi jàmm seen soxla la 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 ilaha illallah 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 la ilaha la ilaha illallah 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 la ilaha
La ilaha illallah, la ilaha illallah, fa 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 la ilaha illallah. wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. maa ngi siyaare sama kilifa yi toog yépp di leen balu àq di jiital ci siyaar bi sëñ Amdi Fall Moodu Mbenda xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan mu yàgg lool te wér ak rakkam yeeg doomam yeeg taalibe yépp di doolee sant bu baax nag ñoo ngi jéggulu bu baax it di balu àq ñépp donc sama bokki donga yi ñu ngi leen di balu àq bu baax xam naa nag ndigal moom dañ ko daa waxee rek suñ la joxee ndigalal wax foo jaar da nga bëgg a wax waaye yéen kat su ngeen doon jommi ma ni jommi ngeen ndax li ngeen defal seen maam ju baax ji moom la mag ñi wax ni moom la bëggan tudd yàlla liggéeyal sëñ Bàmba liggéey jox sëñ Bàmba tudd yàlla liggéey jox sëñ Bàmba te loolu jot naa ne ci ngeen nekk bu baax musu leen cee jóg waaye daa mel ni nag yoonu sëñ bi moo amul tànk ginnaaw lu ñëw rek raw kon daanaka wax ji jot a guddal ndax li ngeen jëf moom koo gis teg ci bëtam te joomiwut na xam ni dootu joom liggéey bi ngeen liggéey dëkk bi ak nii ñu def ci ndogu yi liggéeyu ndogu yi lu ci ne rek daa doy ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa du doy waaye des koo mën a wone kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax lépp loo xamante ni war nañ ko fee wax rek
wax nañ ko ci biir ndogu yi sëñ Fallou wax na ko sëñ Saliou Fat sa wax ko loolu mooy nañ dellu ci taalibe gi ak taalibe nag Cheikh Mouhamadou Fallilou Fall mu baax ma yàlla na ko yàlla yokk leer dafa waxam ni alxuraan manees na koo jàng ba mokkal ko bind ko maas ko suqi ko sàdda ko joxe ko deesu ci génne bi yàq waaye ak taalibe nag bis boo xëyee boo bañut rek mën a am bind bu bees mu mel ni loolee nag ba mu koy wax dañ ciy soog a yegsi kon nañ fiddaliwaat sunuy laxasaay jëm ci taalibe gi yaana waxit lu waaye am lu dutub taalibe boo geesoo gis ab saay-saay ëpp li ko fuuf di taxaw di saw kon nun sunu alal mooy taalibe gi ak bëgg Seex Ibra ñi ñu jëfe ci ndogu yi nag ñoo ngi ñaan mu continuer te sax dàkk rek wax dëgg yàlla rafet na ànd naa ko yar ànd naa ki teggin ab liggéey nag boo koy jox sa kilifa lu ca yar ba gën a yokk teggin yi gën caa ànd kam koy jox day sant te noonu bu sëñ bi santee rek noo am liñ bëgg noo ngi jéggulu tey balu àq yi kat waruñu fi wax waaye noo ngi jéggulu tey balu àq bu baax a baax di leen siyaare nag di ñaan Cheikh Amdi Fall Muudu Mbenda sa borom may ko fanu gudd ak wér ak njabootam gépp wax dëgg sant nañ doomi boppam yii ak njaboot gi ñëpp amul kenn koo ciy gis muy dox ba nga xalaat ni kii mu ngi wone ni man doomi sëñ bi la ñoom foo leen fekk rek da ngay deeni ci doo ngay takk deer yi lañ bokk loolee nag jëfal sa maam moom ku koy def ku ne doo ko réccu kon noo ngi sant bu baax daal te xam ne dañoo mënta wax waaye lépp daal gis nañ ko suñ xol sedd donga yi ñu ngi leen di sant saa bokki donga yi maa ngi leen di sant bu baax te leen xamal nañ leen fiddali ko waat rek fiddali laxasaay bu baax rek gën a jëm ci Seex Ibra ñun daal lu dul Seex Ibra buñ ko gis buñ ko bëgg buñ ko defee rek duñ ko récc ñoo ngi jéggulu nag xam naa nag julli gi moom julli gi Baay Faal lay doon ku jàng nam na bi waaw Serigne Cheikh Mbacke Fall waaw Serigne bi nee na nu fedd laxasaay rek te góorgóorlu rek te nekk si li Serigne bi bëgg li mu won ginnaaw daal ñu won ko ginnaaw nee na li Serigne bi won ginnaaw nan ko won ginnaaw lu mu bëgg daal nañ ko bëgg nee na lu mu bëgg nan ko bëgg lu mu bañ ñu bañ ko lu mu bañ ñu bañ ko loolu de mooy kàddu Serigne Cheikh Ndiaye Mbaye mooy tax mu li muy bëggal mooy tax li mu nu bëggal moom Serigne bi yomb ko fa waaw yomb ko lu mu bëgg lu mu nu bëggal rek mu yomb ko lu baax lu mu bëgg rek moom la ñu bëggal nee na lu baax lu mu bëgg rek moom la ñu bëggal moom lu mu bëgg rek la ñu bëggal nee na sëñ bi li mu bëgg rek la ñu bëggal li mu bëgg rek la ñu bëggal li mu bëgg rek la ñu bëggal waaw te sëñ moom bëggul lu may lu baax te sëriñ moom bëggul lu may lu baax góorgóorlu rek nee na nu góorgóorlu rek góorgóorlu rek góorgóorlu rek day naan duñ toggalu bëy duñ toggalu xar sëriñ bi day wax ne duñu toggalu aw bëy duñ toggalu am xar ay nit lañu waaw jërëjëf Fall yi fi nekk di leen ñaanal jàmm ak yokk di leen gërëmal sëriñ bi ndax gërëmul sëriñ bi rek moo nu bàyyi fii nee na si loolu rek la ñuy dox subaa ngoon nee na sëñ bi nag gërëm nañu ndaxte ni mu teg sunu kanam kii mu teg si sunu kanam gërëm na sant na kon taxawaay rafet na lool liggéey bi nam daa mel ku ne xam na ni liggéey bi kawe na ko kawe na si ak yokku kawe na si yéene kawe na si passeef kon nag nee na sëriñ bi mënul lu dul sant leen gërëm leen nee na ñi ñu fi bàyyi daal ñi ñu fi bàyyi ñi leen fi bàyyi jël liggéey bi teg seen loxo nee na seen xol seet na guy ndax yokkal nañ leen ko téyel nañ leen ko bu baax a baax kenn ki nag cant gi nag ñoo ngi siy jiital fere yi magi taalibe yi ñi nga xam ne Seera Fall moo defaroon seeni wàjju defar seeni maam defar na ko ñun ñëpp defar na ñun ñëpp ñooñu seen pastéef yokku na seenu taxawaay yokku na seenu liggéey yokku na ndax jóguñu fii bañ nekkee sa liggéey stade ba tey ba
ba si marché bi ba si corniche bi ba si kamb yee ba si liggéey bii noo ko ànd ak moom moo tax ñoo tax lu nu mën nu man ko waaye si kàttanu sëriñ bi la si lañ ko mëne sëriñ bi nag mënul lu ñaanal ko rek yàggal ko defal ko ak wér kenn ku ne si nun ñii yëng nga sa bopp loo xam ne yëgoo ko woon ak yokk goo xam ne yokk nga ko pësteef boo xam ne am nga ko boo xam ne moom mii si barkeem lañ ko amee kon nag murid yëpp a nga koy ñaanal mu wér te yàgg fi ba li ko maamam liggéeyloo teg ko si loxoom mu am ko ni mu ko bëggee defal ko kii si sunu kanam muy Serigne Cheikh Ndiaye Mbengue nga xam ne sëriñ bi moo ko wóolul boppam teg ko si kanam mbooloo te lim ko fi tegee itam mën na ko maam dimbali na ko maamam dimbali na ko baayam dimbali ko ba li sëriñam di bëgg si moom mën na ko kon yàlla na fi yàgg baax a baax ñaanal taalibe yi waaw gërëm leen sant leen sëriñ bi nag démb dafa wax ni liggéey jàll na liggéey bi jàll na waaye yi si des moo ëpp fop addiye yi leetar yi addiye yi nga xam ne moo liggéey jumaa ji loo fi gis te mën koo teg bët leetar yi addiye yooyu ñoo ko def kon ku nu joxub leetar na nga fexe ba jëfe ko koo xam ne amoo leetar itam na nga ko laaj sa kilifa mu jox la ko ndax loolu kan moom jariñoo ko ànd moog yoon wi ñoo ànd tabaski itam sëriñ bi ne mi ngi ñëw kenn ku ne la nga joxe woon daaw nee na nga seet lu ko ëpp nga joxe ko ndax sëriñ bi loo yéene si moom loola boo ko bëggee te yéene ko sëriñ bi da nga ko am na nga ko bëgg kon yàlla defal kattan yàlla defal nu kattan yàlla nu sëriñ bi defal kattan ba lim bëgg si nun yéene ko si nun ñu mën ko koo jëfal ak mboolem ko fi nekk ku ne mboolem ñi fi nekk ñëpp ak ñi fi nekkul seen yéene mooy liggéeyal ko rek kon nañu dimbali rek noo ngi koy déglu fu mu joxoñ rek ñu jaar foofee amuñ lu ñu ragal amuñ lu ñu tiit amuñ lu ñu jaaxle sa kanam rek la jëm jërëjëf Fall sant nañ ko baax gërëm nañ ko jërëjëf Fall jërëjëf la